ci li xew Touba gi manifestation bo xamne mbacke lam serigne cheikh thioro ibnu serigne alhadji ibnu serigne cheikh thioro ibnu serigne cheikh absa mbacke di doomu dekk bi di ab talib bi comme ñep ay manifestation am ci bir mbacke ñu bëkka jël tek ko ci cheikh thioro mo genn xalé yi mais nit ñi lan mo tax ñu nafiq hypocrite. Mais manifestation bi bu amé grâce à Macky Sall mo jël constitution bo xamanteni bam juddo daka fe fek buy dé daka fi baye mu touché ko am droit def ñaari mandat ñu wara organiser ay élection bam dess 10 heures de temps nga taxone ay élection do am nga daf say tapla ne da ngay def dañ la yokal 10 mois Sénégal gep genn ba ñet nit dé ci bu manifestation amé Ousmane Sonko nga comme Manuel teud ñu tej ko fo nit ñi genn ñu na wa keur Ousmane Sonko la Serigne Cheikh Thioro man bu non manifesté wu ci biir Touba ma ñëk dal ci kawam duma ci and ak mom mais lan mo tax Serigne Cheikh Thioro ngeen bëgg ka jël jaxase ka ak Serigne Muntaha ta xam ngeen ne loolu du dëgg Serigne Cheikh Thioro da ngeen ka gëna nekk ci da ngeen ka gëna bokku ci dëkk bi da ngeen ka gëna nekk Serigne Serigne Touba mamam Mamoud Anta Sali mamam di doomi Mamoud Anta Sali di doomu dëkk bi am ku jëluk ojoone nañ yaq keur Cheikh Thioro da koku di wax na nañ yak Cheikh Thioro gënul Cheikh Thioro nday gënu ko bay nax ñooñu ay tapalé ak ay sacc lañ nekk ci dëkk bi lan mo tax yow manifestation su amé rek ñu né wa kër Ousmane Sonko le Sénégal ñoo juk manifestation yi su amé grâce à Macky Sall mo gënël wa Sénégal mo fekk lo xamné ñepp ko bokk mu laal ko kenn waxu ci ben kilifa gënëwul def vidéo dal ci kaw Macky Sall Cheikh Thioro doomu dekk bi la gën len ka bok ci dekk bi gën len ka nekkup talibé waaw koku di wax nak nañ yak kërëm koku ñepp xam nañ ne dafa am ben dossier bu ko épinglé waaw fa am ben porte-parole bo xamne dafa nekk ci dekk bi bañ Ousmane Sonko bañ Serigne Cheikh Thioro bañ njabotu Ousmane Sonko di comploter ne Ousmane Sonko du nekk président di jappalé Macky Sall fi ñepp gis nañ Ousmane Sonko da nañ dem kërëm mu koy tejju lan motax man lan motax dekk bi duñ wax deug mais lan motax xam nga man lima jaaxal man dekk bi lan motax daw fi daru khodous mbarum daru khodous mi ci koor ki wa apr fa lañ def sen conférence bo xam ci dañ non meeting ñepp diko dekk te daru khodous ak Serigne Touba gi ak Juma Serigne Touba gi matu 500 mètres wala 1 km deggo ko ci wax dara mais bu manifestation amé ñu jugge mbacké duggu Touba ñu ne wa keur Ousmane Sonko la lu tax dekk bi duñ wax deug ha lan motax dekk bi duñ wax dekk xam nga dekk bi lan lañ wara ñëga xex moy hôpitalu Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamne 7 milliards ño xamne dañu yor santu dekk bi seddo 7 milliards ku nekk am 1 milliard lo xamne xaalif Sénégal la benn sëriñ financé ko état moko sen moko financé pour ñu defalon ci hôpital Cheikh Ahmadou Bamba bi hôpital taxaw na lan motax xaalif bobu mënu ñoo fexé bam duggaat ci biir dekk bi Touba gi nga xamne da ñaakum ndox assainissement am ci am ñu am problème assainissement lan motax 7 milliards yoy mënuñu ka jëlat dugulat ko ci dëkk bi lool lañ wara xex mais mbir mi du mbir fa manifestation dañu wara xex li dugg Touba muy dugg ci dëkk bi ñepp bok ci yam yow dëkk bi man nañu am Serigne Touba and ak ay rakam di liggéey bam tollu fi ak Cheikh Serigne Touba yi donc li and ak Serigne Touba di liggéey bam tollu fi bu ab talib bi joggé wax wara wax dara ñu ne duñ ko wax Cheikh Thioro gën leen ka bok ci dëkk bi amna droit député la amna droit gis lu ko nakari mu dem ca bir mbacké manifesté wu wowul kenn nañ manifesté wu kenn dula gennel video ne la Serigne Cheikh Thioro dana la manifesté wu kenn dula gennel ben video bo xamanteni ni dañ na la Cheikh Thioro dafa nek ci biir dekk bi di manifesté wu wa porte parole bi nek fi nak ci dekk bi na Ousmane Sonko du nek président ak wa kërëm lolu day sonu mais yalla lum nam kenn mënu ci dara nit ñi nañ wax Macky Sall deug na organiser ay élection nit ñi dem élection ku sénégalais tan ñu xamne lolu la wa salaamu alaykum rahmatullah Yeah.